Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh barke mam jara buso gay sama yayi barke bay musa bojang di sama papa e buga waxtane rek digante giri bordo ak ballagay digante giri bordo ballagay ndax suma djumu jeexantali wer bi ni di maj yakarna ci la gay wara bore giri bordo dindanan momit ku meuna bore ku am jom am fulla am fayda be taxna nit ñi ñepp ñu ko doon sentu fu sori yalla ñu wop ndogalam giri bordo ñu nga xamne ñoo soppon tafa gey ñu nga xamne ñoo soppon mbay gey ñu nga xamne ñoo soppon sallo ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen bu ñooñu yépp bayé ñu ci bari dañ continuer di soppa giri bordo ngir faas nu melo ngir faas ni ñu daan ni ñu fonké lamba ngir faas ni ñuy liggéeyé so ñuwaan seen équipe nu ñuy dajeyé nu ñuy waxtané waaw giri bordo loolu yépp mu nekkal lu nga wara sooraale ndax ñu nga xamné ni dañ doon supporté tafa gay ñu doon supporté mbay gay dina ci tudda sallo ndax ñu bari dañ doon supporté sallo ñooñu betay ñu ci bari ñu ngi supporté fas amana mustapha gay boré tout sallo boré tout mbay gay boré tout ñeneen ak ñeneen ak fa won sax boré tuñ waye betay nit ñi ñu ngi continuer ñu bari di supporté équipe fas giri bordo ñu taxi jox la couronne né couronne bi ya ko yoré bu nga xamné ni Mustapha Gueye moko amé won ñu jël ko jox la ko giri dafa jot nga won nit ñi né ndanan nga ndanan bo do non boy tambalé mom nga doon be légui amulo jafé jafé man nga boré man nga ciokas man nga rañan man nga lepp jotna giri ndax jamono bobu nonu fas ak jamono bi fas dafa wouté lol luko woutel nak bokana sine jamono bobu nonu équipe yu fa amone bari wout waaw équipe yu amone Sénégal wala Dakar bari wouton be taxna ñepp oppo doole bi yépp ku jogan rek fas ngay djublu lolu mo waralon mburi bari nekafa lolo waralon entraîneur yu xarañ nekafa lolo waralon kelifa yu mana boré jaarfa waaw lolu moko waralon ndax ku jogan rek ndax équipe bari wouton ku jogan da ngay dem ne ma ngay dem fas parce que fas ci équipe yu magi sa la bokkon amna yenen équipe yu fa nekkon waye lolu mo indi touri fas ak kelifa yu meuna boré ñu fa jaar ñu mëna bëru ñu fa nekkon diko jëlé misal fi su club bi ni rek parce que fi jamono bobu nonu so né gotin bok ay juromi club mo fi nekk club bi boxé kay benn ci la bok fi ni ma nekk muy engaré fuñ demane rek ñoy gagné fuñ demane ñoy gagné suñ waxé benen équipe sax né len xalé bu joggé équipe bi ngay dajel muy engaré fi ma nekk so oytu so tédé do nélam
mo nek ne équipe yu nekkon fi doon box jamono bobu bari wuton waaw ñepp fi lañ daan dawsi ñepp fi lañ daan dawsi lakakati bari fi won lool fasa nga head bu nek mo nekkon fi ni so joge ci benen rew ñew sax e fi ngay jublu ci waaw jamono di dox di dox di dox ba legi fo romba rek équipe da box mu ngi fofu non entraîneur yu fi nekkon e ñu xare ñu mëna liggéey parce que jamono wu équipe bi bari wuñ fi la gaay di ñew ay kilifa yu nga xamné ni ñu ngi doon box ci seen rew be bay rew suñu ñoon fi lañ suñu ñewé dekk ci rew mi fi fi lañuy ñew ndax fi la tour bi gënon na re coupe yo fi musa tek ñoko jël coupe bo fi musa tek ñoko jël dañ ransalé coupe be mu jégi amuñ fuñuy def ay coupe dañ leen génné fi def leen fenen waye jamono di dox légui fo dem ikibang fa suñu xalé yi commencé am problème waaw suñu xalé yi commencé am problème jamono bi waaw lolu mo dal équipe de face lu dal ñun fi mo dal équipe de face après jamono bobu nonu ñun xalé yi suñu ñewaan da ngay gis ne ñi dañ ñew ak naxar lañ duggese ci équipe bi dañ ñew ak mer ñen nañ fuñ joggé ñew ak naxar bu ko génné fi waaw ñu ngi borel sen tour ñu comme fofu ñu ngi borel sen tour ñu ngi borel ñom luñ doon fi yit non la won ku ñew da nga nan ah man dama xex waaw ndax fo joge dañ ñew doole meluñ noon nga ñew fi ak naxar bobu noon waaw bu ga woné sa bop mo taxone club bi bari won xex kat ño xamne fuñ dem luñ dem ñoko jël so ay wan xalé sax nga ne ko mané ah da nga tardé heure bi jotna da nga tardé tay do fi entraîne fele la taxaw di joy way légui ko ne heure bi nga ñew do entraîne mune la jëre jëf mu dem ci ram tal computeram di sétane lu ko neex way jamono bobu ko ay dafa taxaw fele di joy mo wutélé jamono bi face ndax jamono bobu nonu fi ni entraîneur yu fi nek du jeex ñepp am xam ñu ku nek ak lo man ñoo ñu mak lañ legi doxi neñ ñi ubbi yenen place waye be legi alhamdullah ñu ci koom waye damay joxe misal rek waaw wa face lolu mom mo dal face nu melon du mëna nekkat face fi ma nek engaret nu melon du ko mëna té nek dedet jamono bobu wessuna fum nekani kuñ ne fi ngay dajel sax e du tit muy jam muy legui kone face mbori face nga dajel sax du tit waaw du tit waye ñu yi gor gor lu fi bu baax facile ñu sooralé lool giri bordeaux ndanan nga ku mëna bëre ko am jom nga ko am fulla nga ko am fayda nga buñ ne giri mën na xex ba legui giri yaxa burim buñ ne giri mën na xex giri yaxa burim giri ya ngi buré ndanan ballagay ku mëna buré ku mën bes ku am fit ku am jom ballagay xamna lu ko reccé jamono bi mu ngi liggéey jamono bi bal na gay mu ngey liggey deug mu ngey liggey su fekke liggey moy may nit ndam yeen ñaar liggey ngeen way lo leen liggey xép leen ko mané dugaluma leen ci saaku de nda dafa am lo leen fi def kon duma dugal kenn ci saaku bal na gay amna luum fi def giri bordeaux amna luum fi def betay lambangi ni kon duma dugal kenn ci saaku ballagay ndanan la ballagay mom ci bopam xamna djumte bum def xamna ko bu bax xamna djumte bum def waaw mom mune combat yam yum don boré dafa boré febar
waxi mbour la pala jambar nga waaw sa poids bo indi modul sa poids normal mo la sonal amana da nga febar febaru lol yep poids bo indi mo la sonal poids bo bu du sa poids mun na la jox febar sax poids bo mun na la jox febar parce que du sa poids waxon nako ci ben video manelen guuy gi mun na jagaru wat duko wañi dara parce que ndaw la waye balla gay su naré del ci num tollu won num melon dina liggey be mbokam yi rim ko waye mun ci ko té dina jafé lol parce que atam man wax nako ci video mané waye guuy gi boy la mun na yarama mun na del ci su baye lu muy jëfëndé ko diko bëggé guuy gi mom fu waxé rek man mom waaw diko bëggé bu baax mom guuy balla jamono bi yaangi liggey yaangi entrain li la sa fan ci soxla ci yow li la sa fan ci bëgga gis waaw li la gaay bëgga gis ne balla jambar la balla mu ngi liggey amna fo len di waxante yeen ñaar balla ñu bari dañ la daan roy mbur yu bari dañ la daan roy si noy xumbalé lamba noy leex neexalé lamba noy jaayé lamba giri bordo ñu bari dañ la daan roy dañ lay roy lay wax sax si noy jaayé lamba waaw noy waxé kaddu yi rafet yoy nonu kaddu yi enu mana yoy nonu jamono bobu nonu waye ngeen commencé wax yu nga xamné ni jaayut lamba dalen di toutil wax yu ngeen di wax daf len di toutil waaw ndax jamono bobu balla fum folle rek ay I don't care yoy nonu mo bokka ci lamba yoy mo ci bokka waaw giri bordo momit ñew ak manieram waaw yoy mom moy jaay lamba way du wax façon ñuy wax yi ni dedet ay champion ngeen nit ñi dañ leen di roy xalé yi dañ leen fa nit ñi dañ leen buga ah bu leen wacce sen classe nit ñi di leen wacce ne yeena ngey dugga ci saaku yeneen ngeen bugo duggal sen bop ci saaku dedet yeen tam woné leen nit ñi ne yeena yeen duggu leen ci saaku waaw yeen nit ñi ñu leen di wacce fuñ ubbi ñu ne balla gay giri bordo am nañ problème ku ci daanu la yere kon kay so len yeen bu len dugal ci gëna dugal sen bop ci saaku yi way no len di waxe ni mu ngi leena gëna dugal ci saaku yi mu ngi leena gëna tax nit ñi jéppi len bu len kon nangu champion ngeen man dama len fonka ci lo len def waaw way nit ki su defé dara sax jox ko cër bi way ci combat ngeen djublu ci yeen ñaar giri bordo dila wax rek bu fa dem ne da ngay jema dor bal mu daan bu ko fa jema dem defi dedet ni wax ju ngeen di wax bore len so len bore yeen ñaar be ñepp xamne bore ngeen sax ku ci daan nit ñi nañ ne ah di ñi bore nañ ba lambi bal la gay giri bordo way lamba du mel noon ñi bore nañ bore bu nga xamne ni way nako nit ñi waxanto ku ci daanu sax dinañ sawarat pour tegal leen way so leen fa ñëwé woné fa ñaaka fayda woné fa né da nga ku nekk dafa bëgg door morom mu daano bëré fa bëré bu kenn xamul di leen yobbu fenn nit so amé combat da ngay sooralé né dafa am ñu top ci sa gannaaw tank bo yëkëti na la leer foko tek loxo boy sanni na la leer foko sanni dem joy dem na la leer loy def na la leer du luñuy fara para bi de dedet combat soko amé wadjal ko ay at wala ay wèr so ñëwé da ngay sooralé ne koy dajel sa moromi goor la dafa liggéey nga liggéey yow lo liggéey nga xam yo xamulo mom lum liggéey kon so ñëwé da ngay bay sa xel so ñëwé da ngay tek sa temps waaw té di len di ñaanal rek ngeen di sétane sen morom video YouTube yaang fi bari bul ne diw duma ko sétane
diw nawlawumako ci dara duma jang ci diw dara dedet lolou du yefi champion xolal sa morom soko waxe sax bu ko jefe su guddu jote nga tal sa computer wala sa télé set lan la doon bouré nakala doon bouré yeen ñaar yep nda nan ngeen waaw combat bi mom e ku ci def ful la def ci fayda tek ci time temps so bouré yalla mën na la sé may ndam waaw du may ma yoré doolé bi ki mako uppa doolé gis lolou ma liggéey ak suma ñëwé dama jaar ci koom dédét lolou mën nga ko wax rek way bës bo do ko jouer do ko def ngén sooralé lolou ngén bouré é ngén def ko ci ful la def ko ci fayda waaw ku nekk xam nga lo mané ku nekk xam nga lo man ak lo manut lo man defal lo manut nga bayé ko bor xamné monoko waaw dom adama du man lepp li la man li lay liggéey li manumako manumako fi la ko xaré ni lay déplacer ni lay sané suma loxo ni lay songé lepp dang koy programmer bala ngay dem ci combat ba do dem be ci combat bi do ra xelat lo wara def dédé muy mbour yépp na nan ngeen gina mbour da ngay gina da ngay contact mbour da ngay dem ci diin mbour da ngay def njaabi gol mbour da ngay fey mbour da ngay do xamne ni sport soko sport bo meuna def yeungal sa yaram pour mu mel andam jappasi so setané combat bi passé nga gis dom adamay bu sa ties dano su mo ronxo ñi da touté dess ñu rot ñi di xalang wa keur sa ties nga xamné deggal mbori té li motax ñuy liggéey li motax ñuy def é ci seen kemta lay katan té du sa ties rek dé amna ci yenen mbor yu daan ñu dem seen keur yi nga gis nit ñi nu ñuy joyé nu ñuy yuxo nu ñuy xalango ci suuf yaram daw kon fokk am ku ñak fokk am ku am ndam fokk am ku ñak ni la aduna téré motax ñepp amu ñi am ñi neew la ñi ñak ñu ñak ñi dimbalé ñu am ñom ñu dimbalé ñu ñak ñi aduna téré non ñi ñak ñi ñom koti aduna téré non moy aduna di sante ñepp di nuyu ñepp di len wax rek len wa gambie gis na ne yene ngi gor gor lu bu baax lamine cham mom xamna ko bu baax ndax time bu mo def football nafa saxo la team ba tudon suma nijaay do fa don football jep ak suma mag modou boy ak njaay ñu bari kon lamine cham luy def ñu koy rafetlu boole xalé yi ñu don ben ku bugo sport nga double let ci yow dédé yow da nga bugo sport lamine cham waaw dila ñaanal lo jim yalla defal la ci jamm lo sey wutit yalla sun borom subhanahu wa ta'ala yombalal lako ak mbolam ñu nga xamne ni ñu ngi def sen kimta lay katan ci mbiri gambia lu ko deme ci mbiri sport badu jak di domi gambia am jom am fulla am fayda dafa am xex di wax wa gambia wa senegal afrika yep ñu sanni ñaan badu jak ñuy sanni ñaan badu jak yalla may ko ndam ci combat yam bu mu djublu ni muy combat bu am solo badu jak domi gambien drapeau gambia mom la ekiti ci ko gambia dafa bok ci rew mu muy ndamo fi la judo sweden way gambia la papa am djugge mu am dereti gambien ci yaramam mu bañ ko yapp soko gisse dang koy xam ku am fulla ku am fayda ku am jom ku bugga lu muy def gambien non lañu yalla suñu borom bindé légué nga né diwu dafa dof fekk dofut fulla la am ak fayda mën nga yakarné dang ko nax fekk naxuloko mom mo la sétan gambien mo mel non nga né gambien bi toy la fekk toyu dédét gambien bi toyut fekk toyut é mo la sétan rek yow nga jappé ko dof mom mu xam lu mu xam kon né lañu sanni ñaan badu jak yalla suñu borom may ko ndam mais ko ay ndam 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 ndanan la ku am jom la ku am fulla la ku am fayda la
ma ci xam dara ndax ma badu jak ño fi nek ño fi nekkon be yalla jele ko fi yop ko e america si touri kuñ nan let's go cham kon xamna badu bax fi la jaar lu nek deg nako fi way lu may wax ci gambien rek am ful la am fayda am jom waaw du deg lu wax waaw di duwe khalatam deg lu waxi kalifa am taxi moko yobbu fi mun ex ni wa lu nek deg nako fi ci rew mi kon badu jak gatcha ngalam badu jak mangi lay beggé mangi lay sante sa xarit babakar nek stockom badu xamna e basir be ci modou sala gambien la momit modou di ñaanal ñep ci yane kebe di def boxing momit jambar la patrick mendi momit jambar la mu ngi def boxing Omar Sala momit jambar la mu ngi def boxing gambien ñuy def boxing bari